bismillahi rahmani rahim jërëjëfe Seexul Xadiim jërëjëfe Seexul Xadiim jërëjëfe Seexul Xadiim xeraw lu leen ma kañ fi Seexanal Xadiim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim xeraw lu leen ma kañ fi Seexanal Xadiim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim mooy xaritub njool Makka kay xayrul amiin moo di danam jaajëfe Ahmadul Xadiim mboolem kuréerub Yàlla yee xeejam yaab ñéppa nga maase naa ko Ahmadul Xadiim mboolem kuréerub Yàlla yee xeejam yaab ñéppa nga maase naa ko Ahmadul Xadiim bur Yàlla jaajëfal na ko gërëm na ko njool Makka it bég na ci Ahmadul Xadiim te waa Badar yam àndaloon ba muy tukki ñoom ñéppa maase sant Ahmadul Xadiim lii moo waral ku dib julil tey bu wéral war nga gërëm xawsu ba Ahmadul Xadiim na ñépp maase jaajëfal borom Tuuba ngir dafa war ndax moo di Ahmadul Xadiim l'islam bu doon aw dal tey nan gëm ni moom mooy tànk ba moo di Ahmadul Xadiim te maa ngi woo ku fi borom kawar bu ñuul nu sampi xel tawti Ahmadul Xadiim te xam ni moom mooy dimbale tey ak ëllëg ku mën na doon ngir moo di Ahmadul Xadiim Bamba du nit bañ di ko rey lii nan ko xam saxaar la moom ta moo di Ahmadul Xadiim lii pexe mooy am pas-pasub tàbbi ci biir ku tàbbi raw ndax moo di Ahmadul Xadiim mboolem mbindeef yi maase leen ci xam ni moom day coobare bur Yàlla Ahmadul Xadiim budul ko nag jëmmam ji bur Yàlla du lor du jar wi ñit ndax moo di Ahmadul Xadiim bu taw bi dee sotti ku tey jëmm ma tax kun lañ ko jox ta moo di Ahmadul Xadiim ku ngoy ji moom ci kaw nga jëm bu wér a wér nan xel lu gaaw dawuti Ahmadul Xadiim ku wan gannaaw Seexul Xadiim du baax le tey lii nan ko xam te jubulu Ahmadul Xadiim xawsul wara day xettale ki jara xam nan maa se jaajëfal fi Ahmadul Xadiim mboolem ku dib yonent ak kuy xudu bu tey bundel si woon xol naa ko Ahmadul Xadiim mboolem ku dib yonent ak kuy xud bu tey bundel si woon xol naa ko Ahmadul Xadiim jamono jaangi jéema sos ku mel ni moom Yàlla namul ku mel ni Ahmadul Xadiim bu xol yépp maase woon ci xam ni moom Yàlla ko fal ka moo di Ahmadul Xadiim kon réew mi yépp maase fépp mel ni lem ba ñépp naan jaajëfe Ahmadul Xadiim ngir sul borom ak defaram ci moom la yam wax ji ka wér jaaraama Ahmadul Xadiim ku fas ni moom amul moroom raw nga bu wér Yàlla bëggul ku raxe Ahmadul Xadiim ku fas nit am na kemam ci jamono dof la bu wér bu réere Ahmadul Xadiim Seex Ibra Faal waxoon na góor day ngoy ci góor góor ngoy ci góor ñu wuti Ahmadul Xadiim Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal waxoon na góor day ngoy ci góor góor ngoy ci góor ñu wuti Ahmadul Xadiim lii moo waral nu ngoy bu wér ci sibtu daam gaydel mi tax ñu gëm fi Ahmadul Xadiim mooy turandoo dif
taalibeem dib xaritam Seex Xaadim Lo moolu Ahmadul Xadim buñ ko joxoon nopp yi tey taataan bu wér ay jàngaleem ci kii di Ahmadul Xadim dana nu raw ña raw ci ak murid bu wér ba xëy di ay muritu Ahmadul Xadim yàlla nga dul xaqadul ci limiyaat te lépp doon ngërëm mi Ahmadul Xadim yàlla nga dund xaqadul ci limiyaat te lépp doon ngërëm mi Ahmadul Xadim nañ julli nag ci kii di xayrul alamin te sant kay donam ba Ahmadul Xadim subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.